ndak Mamadou Mohamed Ndiaye. jërë ngeen jëf fitna ji woon ci réew mi far na fi tëral ay bakkan libération ak réew mi quotidien ñu seen xëtu njëkk ñaari doomi aadama faatogum nañu ci manifesté yi kenn ki Cheikh Ibrahima Koli la tudd dëkk ca Bignona balu fetal lañu ko dóor ci xol bi mu jaara ca faatu ci manifesté yi woon démbu ca dëkk ba keneen ki ci des moom Baye Cheikh Diop la tudd ca garage mécanicien ba mu doon liggéeyee ca Yëmbal fa la ko balu fital bi ko faat fekk Vox Populi nañu ñi ñàkk gum seen bakkan ca manifesté yi ëpp nañu ñaar ñett lañu kenn ci manifesté yi ca la koy agresseur songé jam ko paaka mu jaare ca faatu ñaari xale yu góor yi faatu di Cheikh Ibrahima Koli ci Bignona ak Baye Cheikh Diop ca Yëmbal xibaar bi ak seeni nataal ñoo ngi ci xët mu njëkk l'Observateur leneen lu nekk ci xët mu njëkk l'Observateur moo di congu gëñu songu siège bu Futurs Médias bi ci Médina yéenekaay bi nañu démb ay boori 20h30 ci la ay samba boy ay manifestant def mbooloo mu bari ñëw ak seeni xeer ak seeni ngànnaay taax mi nga xam ne fi la rajo Futurs Médias nekk ak journal l'Observateur ñu fay sànni xeer tojote bâtiment bi caxat-caxatee ko boole ci taal wata yi gaare woon ci buntu bâtiment bi mu di watab Njaga Njaay bu l'Observateur watab Makumba Bey bu RFM tojit watab journaliste bii di Mamadou Seck ak beneen wata boo xam ne agence immobilière bii di Palais de l'Immobilier moo ko moom Le Quotidien nañu booba fekk na dëkk bi di fu nekk ak nu nekk le mandat nañu musiba mbaa bakumba mu am ci réew mi La Tribune ne ko ba ñaar faatu ci ñu bari jële ci ay gaañu-gaañu lu mat fukki magasin yu Auchan gaañe caxat-caxatee nañu ko dajj ko la ñu fa fekk ñu jël ko yóbbu jàppante bu rëyit yéenekaay bi nee nañu moom la étudiants yi yendoo démb ak takk dere ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru autoroute à péage bi dañu ko bloqué woon songu nañu siège bu RFM ak siège bu journal bii di Le Soleil réew mi quotidien nañu ca Bignona démb ca manifesté yi am na fa benn ASP bu ñu fa naroon a def jëf ju ñaaw essence lañu ko sotti ba mu toy xepp bëggoon koo taal dafa rëcc ci nekkoon tey ji kenn waxatu ko Sud Quotidien nañu ndax jalt jéeg fitna ji dina fi am ne tey ji ci àjjuma ji ñoo ngi jëm ci àjjuma ju nar a tàng ci dëkk bi ne muy waa Y'en a marre waa Force démocratique du Sénégal waa parti Pastef ci Ndakaaru ak parti politique yi fare ci Front Résistance Nationale nee nañu dañuy amal ab doxum ñaxtu tey ji ci àjjuma ji ci buntu ministère de l'Intérieur fa lañu fas yéene jóge dox ba ci buntu Assemblée nationale Le Quotidien nañu ñi fare ci opposition bi ak ñenn ñi ci société civile gi ñoo bëgg a amal doxum ñaxtu boobee Vox Populi nañu waaye mbir yi naruta yomb ndax gaañi nee nañu dañuy marché fara force préfet bu Ndakaaru ne leen du ci dal Source A nañu keroog ba Lat Joor Ngoone Latiir Jóob taxawee ne maaloo du gis raay bi la mu juróon loolee lañu nar a dundaat ci dëkk bi tey nañuy jàppal tànk Ousmane Sonko ak di ko jàppale nee nañu dañuy marché tey jii ci xolum Ndakaaru ñi jiiti réew mi ne leen du fi amee boole ceekit jël seeni matuwaay ngir bañ ko xand ci centre ville bi ak li ko wër Soleil national nañu li xew ci réew mi état bi mi ngi koy ñaawlu boole ceekit fas yéene topp yëf yi sooke lii lépp mu di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr l'Observateur nee nañu juge bu 8e cabinet bi yoroon dossier bi di Mamadou Seck génn na ca dossier ba ma nga léegi ci loxoy doyen des juges Samba Sall journal bi nañu dogal bi day soog a siiw rek waaye ba ñu ko jëlee yàgg na te moom ci jëmi boppam di juge Mamadou Seck moo génne boppam ci dossier bi nekk rek àllarba ba mu dégloon Ndeye Khady Ndiaye mi moom salon Sweet Beauté ba noppi ci la bindee ab lettre procureur de la République ne ko dama bëgg ñu jëlee dossier bi ci man joxaat ko keneen journal bi nañu procureur de la République jot lettre ba jottali ko président tribunal grande instance bu Ndakaaru moom moomee moo tànn doyen des juges jox ko yëf yi li tax ba juge Mamadou Seck ne nañu ko génne ci yëf yi l'Observateur nee nañu wax nañu ne ñaar la benn bi moo di ay menace ba ca des moo di ay mbokki boppam ñoo sàkku ci moom mu génn ci dossier bi la si ne kay nañu président tribunal grande instance bu Ndakaaru moo jëlee dossier bi ci loxoy juge bu 8e cabinet di Mamadou Seck jox ko doyen des juges ba moom it sa joxe na ab mandat d'amener ngir ñu indil ko Ousmane Sonko Source A nañu moom kay dafay xala miti rek waaye njiital parti Pastef di Ousmane Sonko mu bëgg ko dina wuy ji doyen des juges mu bañ ko dana wuy ji doyen des juges tey ji ci àjjuma ji lii Quotidien nañu moo taxit ñoo ngi jëm ci bëccëg goo xam ne lu ne mën naa xew ci réew mi danañu jëli Ousmane Sonko yóbbul doyen des juges te gouvernement bi it fasuta yéene maye dara Les Échos nañu Sonko bu bañee wuy ji doyen des juges tey ji danañu ko yóbbu fa la force te bu boobaa bu moytul mandat dépôt ci lay